dikkati naa ak lu mën a am bu leen fàtte ni day baccalauréat Sénégal tey jii la ca diwaanu Diourbel Tribune yéen a kaay xamal ma ni lépp luy matukaay jël nañ ko ngir baccalauréat boobee mën a am ci jàmm laas yéen a kaay ne ma Sénégal ngay tëñ-tëñi de lu toll ci 26 junni ci xaat nañu tabaski bii jaayuñu ko maanaam ci gàttal dafa lamb Tribune yéen a kaay ne ma rax ci nag compagnie Air Sénégal am ay jafe-jafe ay milliards nag la ñu ronxee ci askanug réewum Sénégal def ko ci Air Sénégal googee tey ji ñuy xam ne ay wàccee ko yéegal ma nga fay am ndax ay jafe-jafe koppar laas yéen a kaay ne ma directeur général ba Ibrahima Kane ci boppam moo sàkku ak demam yéen a kaay bi ne ma tey ji jàppale ni président Macky Sall dina dalloo autopont bu bees bu Kër Massar le quotidien ne moom président Macky Sall kay du fa yam ndax ca diwaanu Ndar googee dalloo na fa ab aéroport bu yees yéen a kaay bi ne ma loolooy wane ni nag moom président Macky Sall dëgg-dëgg mi ngi ci campagne bi tribune yéen a kaay ne ma balaa ngay dugg ci boobule campagne waxal nag ci audience su ambalo bi ak Ousmane Sonko diggante Alioune Tine ak Madiambal Diagne kan moo cay wax dëgg yéen a kaayub des médias bi ne ma am na tweet boo xam ni moom jiital Pastef moo ko defoon daal di koy supprimer lan moo tax moom président Macky Sall nag gàntalul ambalo mi ngir mu dalal Ousmane Sonko ndax nag lu mu ko wax mën na koo def ndaje moomee andina jiixi jaaxa ci xel yi lan moo ko waral l'observateur ne ma coow la jeexagul ci gaayu Pastef yi ndax nag moom Amy Dia mii nga xam ne jàppee nañu ko ca Géejawaay te mu bokk ci Pastef te ñu ne ci force spéciale bi la bokk moom Amy Dia mii ci kanamu ñett ci avocat xam le na ni nag yónnee na xaalis dëgg la ma ngi ko jox Mor Gueye ñu koy wax commandant ci ndigalu ku ni wax Max Criminati waaye Amy it leeral na ni xamul woon dëgg-dëgg xaalis boobee lan moo ko tax a jug nee na daal saa bu manifester masaana am daan na jébbale xaalis mu dem ci Pape Ousmane Seck ki gaayam ak Ousseynou Seck di Akhenaton ñooñee nga xam ni bitim réew la leen daan jébbalee xaalis boobee te ñu ne bokk nañ ci force spéciale yi yéene kaay bi ne mbaadu soxna si ab xelam mu dal moo ko bëgg a sànk ndax nag la mu doon def xamle na ni moo ngi ko doon def waaye xamu ca lenn moom Pape Ousseynou Seck moomee waa Azred ne xamle na ni dafa rëcc ndax Pape Ousseynou Seck ci woppam gii nga xam ne dafa metti loola daal di profité daal di tegu palangam ngir daal di rëcc direct news ne ma loo ci mënti dégg it ay njabootam am nañu njàqare moom waajuram wu góor ne dañu koy tuumaal dafa daal di sérieux lool te Pape Ousseynou mii ma ko xamee daal di nay correct daal di nay amu kersa te ku am yar la tabaski bu jotaan maa ko daan rayal xaram ginaar sax mënu koo rendi kon bu ñu nee dafa bokk ci force spéciale man bàyyam dina ma jaaxal lool xamuñu yéguñu tininu ci yenn anam la sànkoo xamuñu it fan la nekk bu faatoo na nu jébbal néewam bu dee mu ngi dund waajuram ne na nu jox ñu faji bés bi la journée loo ci mënti dégg it campagne électorale bi daal saa si tembe tàmbali naa xumb yeewi daal di xam le ni ak lu mënti am dëkkoo ak majorité bi rek ci assemblée nationale Guy Marius Sagna ne bu ñu amee ndam de contrat napp gii nga xam ne tere na nappkatu Sénégal yii mën a napp suñuy wax ci anam wi gën tax ba jën manqué ci réew mi daa ñuy rat contrat yooyee bu ñu amee ndam ci assemblée nationale mën a fexe def suñu kéemtalaay kàttan ba daal di négocier waat yooyu le contrat nappkatu Sénégal yi gis ci seen bopp bés bi le jour ba tey di ma xamal ne moom couple Mimi Touré ak Omar Sarr day daal dinañu soobu dëgg-dëgg ca campagne ba Sud Quotidien daal di may xamal ne campagne bi xumb na de loo ci mënti waxit saa si tembe moom xumb na Macky Sall moom ma ngay sàkku ñu daal di koy amal ci jàmm ak dal moom Ousmane Sonko war a tàmbali ab campagne am ëllëg Benno Bokk Yaakaar xam le ni te Fuuta moom dañoo bëgg raatale rek ndam lu rëy la ñu bëgg ci diwaanu Fuuta Papa Diop daal di xam le ni bu amee ndam day corps de contrôle yi dana leen jox gëdd lool Thierno Alassane Sall di naqarlu dëgg-dëgg ñàkkuk nag vision ci wàllu komb président de la République Macky Sall Abdoul Mbaye nag di artu opposition bi L'Enquête Quotidien daal di may xamal ne moom maire bu Dakar Barthélémy Dias daal dinay xamle ni bu ñu amee majorité ci assemblée nationale Ousmane Sonko Déthié Fall ak ña ñu àndal daañu nekk ay ministre te faaw nag ñu séddoo ak président de la République Macky Sall nguuram gii L'Enquête ne du yomb de lee fa yéene kaay jox kàddu Barthélémy Dias mu ne bu yombuli daañu ko def ren di jéegi daal la ñuy wax ci bésuk élection ba 19h30 danaa tàmbali wax na ñoo am ndam ndax danaa nekk député sama gaay yi nekk député l'info ba tey daal di xamle ni moom Thierno Alassane Sall day daal dina wili pande président Macky Sall xam ne leen diiwaanu Tambacounda mooy firndeel ne réewum Sénégal dafa deltu ginnaaw ñàkku gis-gis loo xam ni mën na jëmale kanam réewum Sénégal jaarale ko ci Tamba moo fi am diiwaanu Tamba dafa feebar donte nag mbay ma mën na koo suqali ak or yaag yeneen yi nga xam ne diiwaanu Tamba lamboo na ko moo tax nag askan wi war a yeewu xool bu baax a baax ñuy sànnil seenu xob ndax nag sànni xobuk élection yi mën na soppi xar kanamu réewum Sénégal ba faaw tribune yéene kaay ne ma waxtu woowu xëccoo gu mag moo am ci biir majorité bi ci ñetteel bi mandat dafay am déet diggante Mary Teuw Niane la Ismaïla Madior Fall ki yéeg naan Macky Sall am na sañ-sañu def ñetteel bi mandat keneen ki naan ko mënta nekk ndax càttub réewum Sénégal moo ko mayewul te it bu ñu nangule lii président Macky Sall mën nañ soppiwaat nag dëgg-dëgg nañuy jàngalee suñuy doom droit ci faculté bu Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru le Témoin yéene kaay ne président Macky Sall la muy waaj de bu sottee du baax ndax saa si tembe xar kanam gi mu am ci bitim réew la bëgg a soppi moom président Macky Sall ma ngay maquillage ak capp-cappal ñaari milliards la daal di yëkkati ngir maquillage am googee mën a jaar yoon benn cabinet bu nekk États-Unis moo gagné boobule marché ngir gunge nag
nag président de la république janvier 2022 ba ndorteelu janvier 2024 libération daal di may xamal ne boobu ña ngay caxatee suufu réewum Sénégal Frank Timis bawul Sénégal tey baw ko ëllëg yéen kaay bi daal di may xamal ne lu toll ci 20 junni ak juróom ci hectare diggante Njaayel ak Fass Ngom loolee la Frank Timis nag teg loxo Dakar Times ne la nar a ñaaw kay mooy caxatee yu ñuy def taskatu xibaar yi moom ONU nag ma ngay naqarlu bu baax a baax violence yi nga xam ne ñi ngi koy def ci ndoddu taskatu xibaar yooyee Tribune yéen kaay ne ma Ouattara nag xamul fu muy jublooti ci ñeent fukk ak juróom-ñeenti soldats yi nga xam ne ay ivoirien la ñu jàpp leen ca Mali te ñu ne woon ci mbootaay xeet bi la ñu bokk mbootaay xeet bi daal dina ñuy weddi lu ni mel ne bokkuñu ci ñoom réew mi quotidien daal di xamal ni waa mbootaayu xeet bi ci boppam nee ñu dañuy xeex fake news yi ngir nag sàmm casque bleu yi kenn ci ñoom di doomu Sénégal ba faatu woon ca Mali néewam dina egsi fii ki fan ci réewum Sénégal libération ni ma balaa ngay daaneel ma xamal la ni sa Thiès day am na tës bu rëy ab bébé boo xam ne ñetti fan la am la yaayam xoj ba mu daal di faatu yaay jaa nga am fanweeri at te dafa ni enquêteur li tax mu xoj doom ja mooy farub xaritam la doon génnal di ko nëbb ba faf ndogal dal ko ci te bëggul mu siiw lii waral mu faat doom ja ak lu mënti am mbokk yi nanu yendu ak jàmm